asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di tàmbali xibaaru météo ci ay bis bi ci wàllu géej gi kat yëngu woon na lool ci weekend bi te mi ngi continué ba tey à part ngelaw li nga xam am nañ ko samedi ak dimanche gànnax moo fi nekk gànnax boo xam ni tàmbali na depuis midi mën a continuer ba suba ci midi tamit gànnax boobu mën naa am ci côte sénégalaise bi mën a dem ci taxawaayu 2 mètres ak genn wàll nañu bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yooyu bala ñuy dem géej ñu xool nag li gën a fës ci xibaaru météo yooyu ba tey ci wàllu nataalu niir yi ci Afrique sowu jant ñu xool niir yi nu muy tëddee Afrique sowu jant daanaka niir yi bëriwuñu asamaan su leer la ñuy am ngelaw loo xam ne mi ngi upp jëm géej ngelaw li maanaam seddaay bi mi gën a am diggante Ndar ak Ndakaaru li ci des lépp nag mbooyee la ñu am indaale tàngaay woo xam dina fës lool ci digg réew mi ba ci bët saalum réew mi tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy seddaay bi fañ koy gisee rek mooy côté sowu réew mi di Ndakaaru am fukki degré juróom-ñeent mais fa mu gën a seddee diggante Thiès ak ndax fukki degré juróom-ñett maanaam guddi gi daal diggante bi mooy xaw a sedd tuuti mais li ci des yëpp nag commencé di tàng ndànk guddi gi parce que ñaar fukki degré benn la ñu am ci gox-goxaan yoo xam ni lu mel ni Mbour ak Fatick bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi ñaar fukki degré ñaar la ñu am ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Sédhiou bu ñu demee ba ci kaw nag ñu am fa ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ñett ñu am ko Kaffrine bu ñu demee ba ci kaw nag ñaar fukki degré benn ak ñaar fukki degré ñaar la ñu am ci penku bi mais tàngaay bi na gën a fës ci digg réew mi fu mel ni Tambacounda na am ñaar fukki degré juróom benn foofu daanaka guddi gi na muy tàngee mooy gën a fës surtout nag Ndakaaru parce que Ndakaaru bëccëg gi dañ ko gis bu ci kanam ñaar fukki degré ñeent donc lay am fële ca Kédougou na am ñaar fukki degré ak juróom ñu am ko fële ca Kolda ñu xool nag tàngooru bëccëg bi nu muy demee Ndakaaru comme ni ma la waxee ñaar fukki degré ñeent lay am ñaar fukki degré ñeent boo xoolee mooy gën a sedd sax tàngaay bi nga xam dañ koy am ci guddi gi Tambacounda parce que ñaar fukki degré ñeent lay am ci bëccëg gi mais Tamba guddi gi na am ñaar fukki degré juróom benn fi ci des yëpp fanweer degré lu tegal lañu am maanaam Dakar daal moo am peex mais tàngaay mi ngi commencé am ndànk mais tàngaay yu xaw naa yem tuuti diggante bii lépp ay fanweer degré ak fanweer degré juróom-ñeent la ñuy am gox ko xam diggante Podor Linguère ba côté Diourbel ak asamaan soo xam par yenn saa yi mu nis par yenn saa yi tamit jant bi fenk bu baax a baax mais tàngaay bi ñu ngi koy gën a yëgee ci côté bi diggante Sédhiou Kolda mu am ñeent fukki degré rek juróom ñeent fukki degré rek ñaar di mos fële ca Kaffrine moo jël raw gàddu gi ñaar fukki degré rek benn ñu am ko Tambacounda ak Kédougou ñeent fukki degré ñu am ko diggante Bakel ak Matam donc tàngaay bi doon na xoolee penku réew mi ak sowu réew mi ak bët saalum réew mi tàngaay fa la gën a fesee donc mbokk yi doon la ñeen amoon leen ko jox mais di leen fàttali bu baax nag xibaar géej gi maanaam gànnax boo xam ne am na commencé na depuis ci midi mën a dem ba ëllëg ci talaata bi ci midi nañ bàyyi xel bu baax xibaaru météo ba la ñuy dem géej loolu la ñu amoon leen ko jox leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam